waaw sa doom ji baax ji sëñ Fallou sëñ mu demita démb bi na koy wàccee damaa wax ni moom mboolem ku yëkkati aw ñaar fukki dërëm jox la Cheikh Ibrahima Fall digge woon ci dërëm ba yàlla na ci jot bi ma ko dugalee mbokk tali bi jox na ma 2 millions yu teg fukki junni ak juróom-benn moom laa jox sëñ bi nii léegi nii waa gis nga gars yi tàmbali nañ ci ñaar fukki yi moom daal noonu xam ne la Cheikh Ibrahima Fall digge woon ni képp ku ci def ab tànk man Cheikh Ibrahima Fall danaa la fay yoolu koor bu nu nangu ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall mboolem ku yëkkati ab dërëmam jox ma ko ci dogu yi ma defal ko ci liggéeyu Cheikh Fall bi yàlla na ko samaam fay yool koor bu nu nangu ci doole Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf Fall yaram sëñ Saliou dugal na ci 2 junni ci ñaar fukki yi ñu ngi ñaan sama borom nangu lépp rek te kàttu na leen sant nañ baax nag yaatal geeg lépp rek waaw ñoo ngi leen tubalaat baax rek waaw nga xam daal lu mën di xew sa yoonu maam wi rek ci la nekk te moom la ñu bëgg mënuñoo jëme fenn yoon wi waaye yoon wi moo ñu yóbbu ñun sant nañ ci baax nag ci waa kër Cheikh Massamba laa bokk waaye damaa xam ne nit mënut a jariñu ci yoon wi mukk te jariñu ko ci Cheikh Fall loolu tax ma ñëw Fall yaram jërëjëf Fall jërëjëf kon ñaanal ma mbokk talibé yi seen borom wundu seenam xel ban nangul ma rek ñu jox ma jox sama Abdoulaye Fall jërëjëf li ma bëgg na may defal kon bàyyi boo ñu noppal rek te jox ma jox sëñ bi